ne la. waaw li ma waxoon du ma ci dellu ginnaaw. mbër muy ñëw. téye sa xaalis. boo daanul bul fay. wallaahi laasim. bu ma ci engagé. boo daanul. téye sa xaalis. maa ngi koy soog a andi. bii mooy premier combat mu di ko andi. mais maa ngi moom bu 10e combat. waaw lamb la. man damay lamb. man jàpp ma taxul nga daan. jàpp ma ci lamb. taxul nga daan. man damay lamb lambantu. dama ne. mbër mi may woo. téye sa xaalis. boo daanut bul fay. la ma waxoon ca plateau ba laa waxaat. mbër mi may bëreel. téye sa xaalis. boo daanut bul fay. barke alxuraanu karim. dama mën lamb. dama mën lamb. koy war lamb maa ngi nii. barke Seexul Xadiim. man amul lenn lu ma jaral may déplacé jóge Diourbel ba fii. yow li ngay wax Sénégalais dañ ko war a dégg. xaaral rek. lan moo tax nga jaaraat dama ne le man kilifa laa borom kër laa amul dara caaxaan lu ma jaral ma déplacé jóge Diourbel ba fii sa ay caaxaan man du ma dox ci lëndëm. lekk bu ma dërëmam dama ko ne téye sa xaalis ma taal sa moto ñëw lambal la nga daan jël ba mu di warante nga jox ma sama xaalis ma ñëw barke Seexul Xadiim mbër mu may woo téye sa xaalis boo daanoon bul fay ni ma la waxee loolu mbër mu mën a woo nga am premier combat ba grand combat téye sa xaalis boo daanoon bul fay loolu leer na ma bëgguma wax mais fii bu ñeboo waaj borom lamb ñëw na dama doon nelaw nan yow taxam na borom lamb ñëw na barke Seexul Xadiim dama ne la borom lamb ñëw na ñu doon nelaw nan yow kii mooy borom Diourbel man maa mën lamb ku ma lambal di nga xam ne maa mën lamb barke Seexul Xadiim ñu xool rek gis nga baa ngi kii mooy sama premier combat chaque combat dee ma jël ndax lu may ñibbee chaque combat ba sama biy tëj dee ma xool ba xam lu may ñibbee lu leer laa la wax waaw. benn mbër bu may woo premier combat ba grand combat téye sa xaalis boo paree ba pare lu ñu waxantoon bu amee famille bu amul téye sa xaalis loolu kay leer na yaakaar naa waaw loolu kay leer na. ba ci mbëri mag yi. tey laa ko gën a wax ak mbër bu mu mën a doon premier combat ba grand combat téye sa xaalis bu daanu bul fay waaw man du ma sow du ma wax tey du ma wax tey jël gi suba tey laa ko gën a mën a wax fii ci arène nationale lépp mbër bu may woo laajuma avance laajuma dara teel sa xaalis bu daanaka bul fay. yaa ngi fan. maa ngi Diourbel. guddi damay ñibbi Diourbel. ci kàttanu yàlla. yàlla na wala numéro bi. 78 411 11 28. ku ma soxla ci ma jotee. dañ lay dégg. amul ñoom am nay mbër yu bari yoo xamante ni xam naa buñ fi liggéey dana la woo. ah man de sama waxu démb sama waxu tey laajuma avance laajuma rédicat teel sa xaalis boo daanaka bul fay. waaw man Baye Fall maa wax loolu doo ma ci dara nag. su nekk yow tamit di nga koy indi ci arène nationale. non man du ma yóbbante gàllaaj man ba ma fayee damay ñëw liggéeyal la ànd ak yow nga daan ma ñibbi waaw man du ma yónnee gàllaaj waaw ndax li ma yor wóolu naa ko xam naa ko ku wóoluwut li mu yor du garanti li mu yor. soxla wàllum xar foofu rek wàllum bayre wàllum noot wàllum sant wàllum kaaraange. dama ne la lépp lu waay soxla am naa benn cuuraay bu may jaay boo xam ne képp ku ko laal. hey cuuraay daa ñëwaat ma dellu si. hey cuuraay waaw ñu ko laaloon ñoom dama ñu dee sar banque gëj naa koo def. dama ne la ni ko yor garabu xaalis. bu dee place nga yor ko di ko taal boo xëyit client sonal la boo ñëwaatee ma dellu la sa xaalis. lii man rek man rek maa ko wax Sénégal ba mu sañ wax kenn yow ma la liggéeyal gisoo résultat ñëw ma dellu la sa xaalis. maa la wax loolu. kontaan naa ci yow. kontaan naa ci yow. amul benn problème incha allahu rabi. loolu du mën a ñàkk. jërëjëf. maa ngi lay jaajëfal. dinañ déggante ci kanam. incha allahu rabi. jaajëf. dama ne la. waaw li ma waxoon du ma ci dellu ginnaaw. mbër muy ñëw. téye sa xaalis. boo daanul bul fay. wallaahi laasim. bu ma ci engagé. boo daanul. téye sa xaalis. maa ngi koy soog a andi. bii mooy premier combat mu di ko andi. mais maa ngi moom bu 10e combat. waaw lamb la. man damay lamb. man jàpp ma taxul nga daan. jàpp ma ci lamb. taxul nga daan. man damay lamb lambantu. dama ne. mbër mu may woo. téye sa xaalis. boo daanut bul fay. la ma waxoon ca plateau ba laa waxaat. mbër mu may bëreel. téye sa xaalis. boo daanut bul fay. barke alxuraanu karim. dama mën lamb. dama mën lamb. koy war lamb maa ngi nii. barke Seexul Xadiim. man amul lenn lu ma jaral may déplacé jóge Diourbel ba fii. yow li ngay wax Sénégalais dañ ko war a dégg. xaaral rek.
dama ne le man kilifa laa borom kër laa amul dara caaxaan lu ma jaral ma déplacé wu jóge Diourbel ba fii ci ay caaxaan man du ma dox ci lëndëm lekk gu ma dërëmam dama ko ne téye sa xaalis ma taal sama oto ñëw lambal la nga daan jël ba mu di werante nga jox ma sama xaalis ma yëngu barke Cheikhul Khadim mbër mu may woo téye sa xaalis boo daanoon bul fay li ma la waxee leer mbër mu mën a woo nga am premier combat ba grand combat téye sa xaalis boo daanoon bul fay loolu leer na ma bëgguma wax mais fii bu ñeboo waaj borom lamb ñëw na dama waroon nelaw nan yow te xam ne borom lamb ñëw na barke Cheikhul Khadim dama ne la borom lamb ñëw na ñu dem nelaw nan yow kii mooy borom Diourbel man la maa mën lamb ku ma lambal di nga xam ne la maa mën lamb barke Cheikhul Khadim ñu xool rek gis nga daane war a ubbi kii mooy sama premier combat chaque combat day ma jël ndax lu may ñibbee chaque combat ba sama buy tëj day ma xool ba xam lu may ñibbee lu leer laa la wax waaw. benn mbër bu may woo premier combat ba grand combat teel sa xaalis boo paree ba pare lu ñu waxantoon bu amee famille bu amul teel sa xaalis loolu kay leer na yaakaar naa waaw loolu kay leer na. am na lu koy dégg am na lu koy wax ba ci mbëri mag yi tey laa ko gën a wax ak mbër bu mu mën a doon premier combat ba grand combat teel sa xaalis bu daanu bul fay waaw man du ma sow du ma wax tey du ma wax tey jël gi suba tey laa ko gën a mën a wax fii ci arène nationale lépp mbër bu may woo laajuma avance laajuma dara teel sa xaalis bu daanu bul fay yaa ngi fan maa ngi Diourbel guddi damay ñibbi Diourbel ci kàttanu yàlla yàlla ne wala numéro bi 78 411 11 28 ku ma soxla ci may jotee dañ lay dégg amul moom am nay mbër yu bari yoo xamante ni xam naa buñ fi liggéey dana la woo ah man de sama waxu démb sama waxu tey laajuma avance laajuma rédicat teel sa xaalis boo daanu bul fay waaw man Baye Fall maa wax loolu doo ma ci dara nag mbër mu su nekk yow tamit di ko indi ci arène nationale non man du ma yóbbante gàllaaj man ba ma fayee damay ñëw liggéeyal la ànd ak yow nga daan ma ñibbi waaw man du ma yónnee gàllaaj waaw ndax li ma yor wóolu naa ko xam naa ko ku wóoluwut li mu yor du garanti li mu yor soxla wàllum xar foofu rek wàllum bayre wàllum not wàllum sax wàllum kaaraange dama ne la lépp lu waay soxla am naa benn cuuraay bu may jaay boo xam ne képp ku ko laal daa ñëwaat ma dellu waaw ñu ko laaloon ñoom dama ne sar banque gëj naa koo def dama ne la ni góor garabu xaalis bu dee place nga yor ko di ko taal boo xëyit client sonal la boo ñëwaatee ma dellu la sa xaalis lii man rek man rek maa ko wax Sénégal ba mu wax kenn yow ma la liggéeyal gisoo résultat ñëwee ma dellu la sa xaalis maa la wax loolu kontaan naa ci yow kontaan naa ci yow waxtaanee amul benn problème incha allahu rabi loolu du mën a ñàkk jërëjëf maa ngi lay jaajëfal dinañ tegante ci kanam incha allahu rabi jaajëf